mbokk internet yi IYAT TV dal leen ak jàmm dalati leen ak jàmm way leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi niki tey nag mën nañ ne dañuy dikkaat ci ñaari jàngat yi nga xam ne rek moom moo nekk buzz ci jamono bi ñu toll nii te muy troisième mandat wu ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ak sortie bi nga xam ne kii di Juan Branco daal dina koy def doore ko nag gannaaw moom mii di Juan Branco rendez-vous bi nga xam ne rek joxoon na ko àdduna wërngal këpp niki tey mu daal di dellusiwaat ci ay poñ yoo xam ne rek yu baree bari la yoo xam ne rek mën nañ ne état bu Sénégal ñi ngi koy daal di amal jamono bi ñu toll nii jëmale ko ci kaw seenu askan. mbir mi ni mel nag tax moom mii di Juan Branco génnee lii di ay document yoo xam ne rek day wane ne jàpp nañ loxo ci poos ñenn nag ci ñi nga xam ne ay sénégalais lañ rawatina ñu féete ci gouvernement bi ku ci mel ne ki nga xam ne rek moom mooy Cheikh Yérim Seck dooree ci Mame Mbaye Niang ak ñeneen ñu nga xam ne rek mën nañ ne daal dinañu am si ñoom ay preuve yu nga xam ne rek moom mii di Juan Branco daal dinay jot a xam ne que ne kat dina yegg ak ñoom foofule ca CPI donte le nag ki nga xam ne rek moom mooy nday mbill gi di président de la république président Macky Sall moom moomee sax mën nañ ne Juan Branco lim ko dóor ci ay yat mën nañ ne kuñ ko dóor da nga daal di xalanku nekkat bu fekkente ne dafa jàpp ne rek day torturer ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi nekkat moom mooy seen président ba tax muy def lu ko neex di gundaandaat yegg sax ba ci génn bi nga xam ne rek génn na ko jamono bi ñu toll nii dem foofule ca Ukraine mën nañ ne jamono bi ñu toll nii mu nekk fële ca Paris mel na koo xam ne nag sam réew dafa nekk ci jàmm donte la yow sam réew mi ngi ci aw ay wu nga xam ne rek ñu baree bari ci àdduna wërngal këpp ña ngay jéem loo xam ne rek moom mooy fay daay googee yow ngay wër di gundaandaat moom mii di Juan Branco nekkat li ko gën a metti mën na ne jëf ji nii ci la bokk te tamit nag yamu ci ndaxte kat bu fekkente ne dafa gis ne kii di Cheikh Yérim Seck dafa commencé di tëkkuwante ak moom ci kanamu CPI moom mii di Juan Branco mi xam ne ne kat loolee ñàkk a xam la rek ndaxte bu fekkente ne wàllum dossier la rek na xam ne moom kat avocat la boo xam ne rek nekkul ne dañ koo yëkkati rek teg ko ci palaasam déedéet dafa daal di xare ñafe ba yegg si fi mu yegg si kon nag nekkul ne loxo bu gudd moom mooy tax moom mii di Cheikh Yérim Seck ñàkk dem ca CPI wala bu demee ca CPI daal di fay denclu ki nga xam ne moom mooy Juan Branco donte le nag jamono bi ñu lu nii mën nañ ne ñu baree bari ci sénégalais yi sax doon am tiit ak njàqare wante nag gannaaw gi mën nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi dafa mel ne nag ci aw xal lañ toog ndaxte am nañ lu leen tiis te tamit am nañ lu leen metti lu nga xam ne jàpp nañ ne bés bu ko kii di Juan Branco daal di jota mottali rek du nekk loo xam ne rek lu gën ci ñoom la ndaxte ba jamono bii ñu toll nii mën nañ ne ñenn ci nga xam ne dañoo fare ci gouvernement bi mën nañ sax génn nañ réew mi daal di dem ñu si baree bari bëgg a viré waat àndaat ak ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi wante kat ñàkk a ñeme tax jamono bi ñu toll nii ñu maye li nga xam ne rek moom mooy parti bi ne cellaaral jamono boobu nag fekk na troisième mandat wu kii di président Macky Sall mu mel ne kat dafa daal di confirmer mën nañ ne loolee kese la nuru gannaaw kàddu ya nga xam ne nag yëkkati na ko foofule ca Paris la France gannaaw nag bi muy am ak ab daje ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ay am di jàmmam maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Paris te bokk ci APR ci ay conférence yoo xam ne rek moom mii di président Macky Sall jot na faa yëkkati ay kàddoom ne nag incha allah fas yéene nañoo gagné élection 2024 yi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal kon nag dafa mel ne li ñoon laam-laamee day bëgg a leer ci noppi askan wi donte le boobu ba tey ñi ngi wiiri wante kat Olof Njaay dafa wax ne wiiri jaari ndaari kon nag poñ boobee mbaadu bu dikkaatee fii ci biir réew mi Sénégalais yi duñ ko daal di taxawal nag ndaxte bu ñu fàttalikoo ci dialogue national bi mën nañ ne poñ bi nga xam ne moo indi ak réeroo yokku ak xiiroo ko ŋaayoo ci fi nga xam ne rek moom mooy dialogue bi mooy poñu troisième mandat ndaxte booba ba tey ay ministre am nanguwuñ cee wax lu leer moom ñi nday mbill gi nanguwu cee wax lu leer nekkat nii wii nii noo gam taxawoon ba tey ma nga ca donte le au début sax bi dialogue bi di soog a commencé waxoon na ne bu ñu ko bëggee dañu koy ñaan wante kat bañ demee ba toll ci poñ ba dëgg-dëgg pour naka waxtaani ko ba xam fan la wànnent di mujjee ak ay gëtam lam sa jot a xamle
moom mooy jamono bi ñu toll nii kat pareegul pour wax ci dara bis bu ci paree te mooy bu dialogue bi paree ci dimanche bi ñu jëm war a tombeek le 25 dina daal di dellu si waate ci mbir mi ni mel wax ca lu leer nañ ñi indi tamit ay leeral ci li nga xam ne rek moom moo jotoon a xew depuis mois de mai juin bi nga xam ne moom la ñu daal di génn te muy le premier bi jafe-jafe yi nga xam ne Sénégalais yi dund nañ ko ay doomi aadama yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan mbir mi ni mel mën nañ ne nag bu ñu ko boolee ak li nga xam ne rek mën nañ ne ñii nga xam ne rek ñoom ñooy sénégalais yi ñu ngi koy dund ci jamono bi ñu toll nii dafa mel ne kat xàmmeetuñ réew mii di Sénégal ndaxte kat bu ñu demee ba toll ci ay élection yu nga xam ne mën nañ ne fi mu toll nii 6 mois képp rek moom moo ca daal di des ñuy lam-laamee naan élection yi dañ kaa war a àndal waruñu kaa àndal président de la république dana poser troisième candidature am waaw wala déet fekk nag ay doomi aadama ñi ngi ñàkk seeni bakkan ay doomi aadama ñi ngi ñàkk seen liggéey ay nit di ñàkk seen barabu liggéeyukaay ci mbir mu nga xam ne rek mën nañ ne kii di président de la république war na kaa mën a daal di fàcc ca saas ndaxte nag bu ñu fàtte ne coow li muy rëy ñaari poñ la te ñaari poñ yooyu nga xam ne moom moo tax ay doomi aadama di génn àdduna mën nañ ne benn poñ bi rek moom moo ko waral te muy problème mu troisième mandat ndaxte kat gannaaw ba mu bëggee lewal lii di troisième mandat ci la commencé nag di nas ay pexe pour nag galgal adversaire politique kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko atum 2021 booba ba tey mën nañ ne kat ñu boole kooku ndaw si nga xam ne rek moom mooy Adji Raby Sarr pour nag fexe ba daal di taqal li nga xam ne moom mooy ay dossier pour nag mu daal di mën a bañ a bokk bañ a participer ci li nga xam ne rek moom mooy élection yi ni mel wante kat loolee du nekk mbir mu nga xam ne rek mën nañ ne muy yemb lay doon ndaxte kat Sénégal yi dofuñu te tamit xam nañ kiñ bëgg a tànn xam nañ ki nga xam ne rek moom lañ bëgg a jox seen loxo ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal kon nag forcé ak ñàkk forcé moo ci yam ba tax jamono bi ñu toll nii ñoom ñii nga xam ne rek ñoom ñoo seq lii di gouvernement bi mën nañ ne dañoo patiner xamatuñ fan la ñuy teg seen tànk bu fekkente ne dëgg rek ay dëgg ndaxte kat mbir mi ni mel buñ demee ba am réew toll fa ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi mënta génn taxaw wax aw askanam lu leer dañuy jàpp ne kat am na lu xew est-ce que nekkul ne kat butéel yi nga xam ne rek kii di Juan Branco daal dina koy yëngal moom moo waral mbir mi ni mel ndaxte kat moom mën nañ xeexu njaago la koy defee comme niñ koy faral di waxee rek ndaxte xalaatul mu jeex te tamit du jeexagun léegi day topp li nga xam ne rek moom mooy ay xibaar di topp lii di ay information te tamit du bàyyeegun jamono bi ndaxte kat mën na ne sumb na lii di xeex bi te bu sumbee xeex bi dafa bëgg a daal di gagné est-ce que dana ko gagné waaw wala déet loolu nekk question bi nga xam ne dañ koy posé di leen di jaajëfal di leen di wax ngeen di wéy di abonné